أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ginnaaw buñ sante yàlla julli ci yonent bi di sant Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul amma li tariqatil muridiyya yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko bi barakati Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim di rafetlu bu baax jataay bi seen émission bi baaxoo def fii ci seen chute bi ñuy wax Bambey News TV tey nag ñu dalal suñuy kilifa yu màgg ñu koy wax sëñ Ahmadou Nguer jànkatub xasaayit kenn du ko présenté fii ci Sénégal rawatina fii ci Bambey yi ñu nekk di ci teg suñu kilifa gu màgg moom it sëñ Cheikh Tidiane ñoo ngi koy ziare bu baax man moom ma ne Cheikh Murid ñoo ngi koy ziare bu baax te di ko jox wàccu waayam di leen sant bu baax nag ci oyof gi ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu ñëw fekk si ñu ci jataay bi xanaa bala ñoo wéyal waxtaan wi rek dañuy jox sëñ Cheikh mu sëñ Ahmadou Nguer mu ubbil ñu bayitu xasaayit bu gàtt ci zaahir rek su ko defee incha allah ñu jox sëñ Cheikh moom it mu nuyoo ñu soog a jubli ci waxtaan wi bisimilah sëñ Ahmad wa ala ali wa sahbi wa xadimi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim sifatu saadiqil muridi bixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar sifatu saadiqil muridi bixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar أزده في معبد سيخ عباد ثم امتثالي أمري حيث وراد وترك الاقتراد مطلقا ولو بباطن علي فيما خضراه وما سلب الاختيار للأسن ثاني بلا إنكار فكل من جمع هذه صفات من المريدين ويدرك صفات فكل من جمع هذه صفات من المريدين ويدرك صفات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke borom Tuuba ñabdu moom kon noonu rek lay demee macha allah loolu ndeysaan dal ko jataay bi waaw ngir sëñ Tuuba ndeysaan ñu wàcc foofu kàddu gi rek ci kanam macha allah sëñ Axma loolu moom di naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ macha allah wax dëgg si yàlla njàng mi neex na ci àddina ak Pastef te xam naa ne moom jànkat xasaayit macha allah ku ñàkk ki ñaan ku baax kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax kon ba dañuy wéyal waxtaan wi rek daral Sëñ Cheikh incha allah moom it mu nuyoo su ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan wi bismillah bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi siyaar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay ci waxukaay bi ñu nekk tey muy Bambey News TV di sant mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom la yàlla dogal ñu teew fi leen ñaanal fu ñu bëgg a àgg yàlla nañ fa suñu bam àggale ginnaaw loolu tamit di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko suñu borom yàggal ci suñu kanam noonu lañ koy ñaanalee tamit suñu am di Modou Mbenda Fall suñu borom yàggal ko ci kanam njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp njaboot ak taalibe yëpp di am mbégte lool nag dëgg fa yàlla mbégte gi moom mënta weesu maam sunu jëwriñ ji ñu bokkal plateau yi maam muy jàngkat ak xasaayit boo xamante ni doomi dëkk bi la waaye ñi ci dëkk bi yëpp maam di ko safoo ci xeetu njàng ni muy jàng
incha allah waaye tamit di ko safoo ci taalibe gi nga xam ne la ko suñu borom subhanahu wa taala defal te loolu rek mooy li am solo. macha allah am dan surura li kulli raay loolu mooy mbir mi. am jëwriñ ñi ngi dunu guddal. ndeysaan ñi ngi siyaar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay. macha allah jaajëf jaajëf sama jëwriñ macha allah suñu Cheikh kaddu yi am na solo lool kon xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi rek te xam ne ñun dañoo nekk ci weer wu tedd weer wu sell weer woo xam ne nii daanaka yoonu murit moom am na ci tawféex goo xam ne nii war nañ cee gën a xam kat gëddey sëñ Tuubaa te xam li nu sëñ Tuubaa liggéeyal kon nag ba moo tax ba la sëñ Tuubaa ba fi may ubbeeg yow rek mooy diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi ndax sëñ Tuubaa moom léppam da koo jox yonent bi du tàggee na ko nu nekk nafsi wa diini suma ahli wal walat wa maskani lakka watul adul abat ba bayit wa jeex kon foofu laa bëgg nga ñëwal ma ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa ngu ba ci su ko defee ci kanam ñu wéyal liggéey bi incha allah. macha allah. waaye jërëjëf ñu ngi santaat bu baax. alhamdulilah. te jégalu bu baax a baax ndax xam naa ni. thème bi. waxtaan wi nga xamante ni bëgg ngeen ñu def ko. yéen ñi ñu ko sekkal. ndeysaan yéen ñu ko gën a xam foofu. déedéet da gën ñu ko mën it. incha allah waaye dañ ciy góorgóorlu rek. jéem ci sunu kéemtalaay kàttan. di ñaan suñu borom defal ñu ci ndam. ci kéem ni yàlla dogalee. sunu xam-xam. ci li nga xamante ni moo jëm ci question bi ñu laaj. donte dinañ am lool ngir tontu ci. ndeysaan macha allah. waaye dinañ ci jéem sunu kéemtalaay kàttan rek. su ko defee. lépp loo xamante ni rëkk-rëkk la. maam képp koo xamante ni yaa ngi dégg sunu kàddu. maam nga jéggal ñu ko. waaye nga wax point bu am solo. maam moo du wax bu am solo. maam mooy diggante Serigne Touba Xaadimu Mustafaa ak alayhi salaatu wasalaam Muhammadu Rasulullah mi nga xamante ni. képp ku suñu borom sàkk. jëmmam jaa tax. moom la yàlla xool ba ne ko law laaka maa xalaxtul baraaya. su doon toon nag yow dama sàkk mbindeef ci kaw suuf Muhammadu Rasulullah. muy jëmm ji nga xamante ni Serigne Touba bi mu koy tagg. dem na wax ne li nuurihi kullu nuurun saatihun sana nuurun nujuumi wa nuuru samsi wal xamar. nga xamante ni lépp loo gis muy leer. tàmbalee ko ci jant ba ci biddiw yi ba ci wéyale loo gis muy leer rek suñu borom ma nga ko tibbee ma nga ko cofee ci leer ak Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam jëmm jooju nga xamante ne nag lu waay bëgg ci yàlla ci moom nga koy jaar jëmm jooju nag la Sëriñ Tuubaa ñëw ndax ku ne xam na ni bi mu agsee di jàmbaar lool ci diggante ak boroom di jàmbaar lool ci lislaam moom Seexul Xadiim jaamu yàlla ba àgg ci suñu borom subhaanahu wa taala suñu borom da koo xamal ne ko de boroom pëseef nga te jàmbaar nga ndeysaan waaye nag daal di koy joxoñ benn bunt da ko xamal ne kër gële ñee nga gis ñu taxaw di xaar boroom kër gële ñuy xaar mu tijji kooku muy sama lépp mooy ki nga xamante ni lu waay bëgg ci man boo ko sàkkul ci yow doo ko am muy alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa moo tax mu ne dalaa niyallaahu ala Muhammad suñu borom ci boobu moo tegtal Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam waaye nag kër googu de sëriñ bi ci waxin mais daa mel ni fekk naa fa ñoo xamante ne ñëw nañ fa lañ fanaan fekk naa fa ñu fa ñëw 3 heures du matin fekk fa ñu fa ñëw 4 heures du matin waaye man day mel ni waxtu 8 heures laa ñëw tombeeg mu war a tijji 8 heures ngir wan la ne rek maam ni moom moo mujjee ñëw waaye lam ci am kenn amu ko ca ndaxte nee na ba mu agsee ba Rasulullah tijjee buntu ba mu xoolee mboolem ñuy jàkkaarloog moom nee na sama xol bi la seen ne li ci nekk ci bëgg yàlla ak bëgg ko Rasulullah bi ñu ko booleel nekkul ci kenn ci ñu ne fii moo tax suñu borom maam dogal yeneen bi jàpp ci loxoom daal di ko yóbbuwaat ba ci suñu borom subhaanahu wa taala ne kii laa bëgg mu doon sama xaddim loolu mooy raama rasulillahi min illahi kaw niye abdullahi wa xaadimu rasulillahi am lii ma nekk di liggéeyal Muhammadu Rasulullah sallam du loo xamante ne maa ko teg sama bopp maam waaye suñu borom yonent bi ci boobu moo sàkku ci suñu borom ngir ma doon ab xaadimam ma doon bindaanam ma doon ab giwélam loolu mooy li nga xamante ne li suñu borom subhaanahu wa taala dogal engagement boobu nag mu teel koo jël maam nekk ci ndax gis nga ni wax na ni moom ci diggante mu alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa wax na ni maam àdduna leen la fi rafet loo gis ba ne daa rafet rek rafetul dana àdduna leen rek moo fi rafet Sëñ Tuubaa nee na loo fi jàppee bànneex
Seexul Xadim nee na du bànneex benn bànneex fi ne muhammadun zinatu dunya wa lëddatuha adduna ba adduna jeex benn bànneex fi nekk mooy rasulullah adduna ba adduna jeex ne lenn fi rafet mooy alayhi salaatu wasalaam ne nag mooy jëmm ji nga xamante ni nag maam ca xasida googu ñuy wax muxaddamatul xidma aw miftahu saada fi sa nabi rahma Sëñ Tuubaa da koo tijjee ni billahi lazi la ilaha illa huwa al alim al karim daan ne xayaati wamaati wa xarakaati wa sakanaat ma sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam dañ ne giññaa ci yàlla mi aji tedd yàlla mi aji xam ni day sama yëngatu ak sama dal lépp foo ma seen yi xamal ne mooy jëmm ji ma àndal mooy Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa yemul foofu waaye dem na ba ni de maam su ma tawatee li may faj muy sama jëmm di sama xool du leen du Muhammadu Rasulullah nee na sifaa u jismi wa sifaa u xalbi Muhammad sallallahu alayhi nga xamante ni maam nit ku nekk boo tawatee da ngay wutul la faj yaa ngi wutul docteur wala ay médicament waaye Sëriñ Tuubaa nee na man li may faj du leen du alayhi salaatu wasalaam Muhammadu Rasulullah noonu la koy toppee ba nga xamante ni ci bëgg gi nga ko bëgg ndax boo seetloo ca Sëñ Axma ca jàkkaay Daaru Xudoos ne bokk na ci fa mu njëkk a gisee alayhi salaatu wasalaam ndax nee na booba ñu ngi ko di ko takkal gratu maam xut bu zamaan te manqué na 3 weer waaye nee na bi yonent bi ñëwee war a jàkkaarloog moom nee na am na mbooloo mu nekk ci ginnaaw moom te Sëñ Tuubaa dañ ni muhammadu nuuru xalbi astaniru bihi maam sama leeru xol du kenn ku alayhi salaatu wasalaam rasulullah waaye nag ci moom lay leerlu daane waaye waraf xati axla badrin mu datal humuri dañuy rasulullah mbooloo mi sa ginnaaw ñan la bëgg gi ma la bëgg ak sopp gi ma la sopp ni ma la defee sama xol bi ak nangu gi ma bëgg la koo liggéeyal maam ñii nekk sa wet ñan lañ ni yonent bi moo ko xamal ne ko ñii mooy sama saxaaba yi ñii laa àndal ba xeex ba lislaam taxaw mu ne ko nag ci ñii laa bëgg a bokk li nga ma jox nii de am na solo lool mooy le représentant de Dieu sur terre mooy xutbu zamaan di am na solo loolu te bëgg naa ko alhamdulilah sant naa ci baax a baax waaye nag sama bët dafa jëlul lii nga teg ci sama kanam ku la bëgg mu ne ko bokk ci ñooñ mu ne ko nag ki la ko xamalee ne ko moom lii dem la ko doon mayee moom far na lii moom la ko doon mayee moom far na mooy tur deret waaye am na benn maqaam fi des moo xamante ni de kun ko musa wan ku nekk daw nga waaw kun ko musa wan rek ku nekk daw nga mooy yoonu géej mooy yoonu géejam bi nga xamante ne moo war a màggal gi maam Sëñ Bay sëriñ bi bind maa ngi nii ndax bëgg gi bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da ko moo ne ci xasida rek waaw ndax mi daa di wa aqlaami li rabbi wa li nabi sama xalima ak sama daa du ma ko jëmale ci kenn ku yàlla ak yonentam ba alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa wuyul kenn xasida li muy bëri woyu ci kenn du doom du mbokk lépp moo ngi ko jëmale ci suñu borom subhaanahu wa taala jëmale ko ci Rasulullah lii nga xamante ni mooy lislaam di yoon wi nga xamante ni moom la suñu borom subhaanahu wa taala rëdd jiital Rasulullah mu doon ci sunu imaam wax na ci ba ne sax lastu azalu ahbudallah al jalil illaa mamaatiya bi sunnati rasul du ma dañ mukk di jaamu sama borom bi nga xamante ni maam mooy buur bi waaye nag ba koroog man may faatu ci sunnaas Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam boo diggante ma yonent bi yaatu na yaatu goo xamante ni maam mën naa ne dañ ciy laal bàcc rek waaye xasida goo jëloon gu nekk rek diggante ma Rasulullah la ndax boo jëlee xasida gi nga xamante ni moom la tuddee jazaawu ixsaanu lil xudaam maam fay gi may fay maam ñi nga xamante ni maam ñoo may liggéey te di ko sellal liggéey bi Sëñ Tuubaa ndax moom lu muy wax ma ngi ko tàmbalee ci yàlla waaye jeexalee ko ci Rasulullah noonu lay def suñu borom day wax ak moom ba yàlla bég mu taggal ko sangam bi ba yàlla bég mu doo ko ñëw ak ñaanam nag te lu mu ko sàkku rek foofu suñu borom doo koy may ndax bi mu nee bi mu ñëwee ba di ko maam mi nga tuddee Rasulullah alhamdulillahi lazi yujaazi man ahsanu bil xayri wal mafaaz la wax wa salawaatu ala tihaami nga xamante ni ci yàlla Rasulullah muy xasida yi wa salawaatu ala tihaami muy xasida yi rek ndax suñu borom moo wax ne inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuha lazina amanu sallu alayhi man yàlla suñu borom subhaanahu wa taala maag sama malaayika yi dañoo àndandoo di julli ci Rasulullah bi nga xamante ni moom mooy ki ma sàkk jiital ko ci jaam ñëpp ndax jikkoom ju rafet
ndax xolom bu rafet ndax fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal xalbi lan fuddu min xawlik yërmande ji nekk ci yow jikko ju rafet ji nekk ci yow makaarimal axlaaq gi nekk ci yow moo tax ma jiitale ci kanamu jaam ñëpp waaye boo doon ko xat xol war a ko iñaan war a ko gaaw a gis sa bopp kon sa saxaaba yi duñ la wër doo toog ñoom ñu lay wër kon nag wa saayiruhum fil amri Sëñ Tuubaa comme yàlla moo digalee ba pare ànd ci ak malaaka yi di ko def di julli ci rasulullaay moo tax xasida yi lépp ci julli maam julli ci ay saatu wasalaam ak di ko tàgg ci la nekk macha allah ak di indi ay comparaison yoo xamante ne ngir xamal ne ku fi mus a jaar ku nekk di yonent baax nga de waaye dangaa ñëwoon ngir balayer terrain bi ki nga xamante ni mooy Muhammadu rasulullaay alayhi salaatu wasalaam xaadimul anbiyaa wal imaamul mursaliin ndeysaan waaw macha allah si Cheikh wax dëgg si yàlla waxtaan yi neex na lool macha allah moom duñ bëgg sax nga dagg ndax Sëñ Tuubaa dënnam moo yaatu te bëgg gi mu bëgg Seydina Muhammad moom rek moom rek mën naa ne jaral gi mu ko jaral ak fam ko tàggee ak xasdaam yi fi mu ko doon bindee nga xam ne kun fa defoon man leneen mooy nekk sa xel lu nekk foofu moom di tàgg di am yooyu def waaye moom lu mu xat-xat moom mu ngi yàkkamti ba nga teg ko ci barab ba mu jël xalimaam nga di tàgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon macha allah buntu boobu ubbi am na solo lool waaye kon ne bani kii rek dañuy joxaat Sëñ Axma moom it mu bégal nu tuuti ci xasaayit su ko defee ñu àggalewaat bisimilah Sëñ Axma bisimilah macha allah macha allah yàlla dafa dogal jërëjëf mbiram daf noo neex lool ndax yàlla dafa dogal nit ki bu la suñu borom boole ak moom ci lu bëree bëri rawatina muy yëngu ci li nga xam ne moom lay def nii donte mën na wax ni mën na gun na cee toll ci benn tolluwaay bi waaye fi mu ci toll nii maanaam ku ko ci dégloo xam ne lu mu fonk la te lu ko yitteel la dëgg la kon suñu si nu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax macha allah borom dañ la defal tawfeex ba yéen yi nga ci am yàlla ak yonent bi nga xam ne moom nga doon waxtaan incha allah nu ngi lay ñaanal bu baax kon sañab dañuy daal di yàlla yi waaw jëlaat jeneen xasida rek su seeni ko bàkkee bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim wal baladu tayyibun yukhriju nabatu bi izni rabbi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi anni abadan bi khadri asamati zaatika yahudu wajal qalbi baladan taiban wakhrija nabato bisnika wansur alayya barakati asil urufi leti aftadatu biha khidmatu sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wajatu kulli lil wadudi sammadi saa xidmatin lil Mustafa Muhammadi wajatu kulli lil wadudi sammadi saa xidmatin lil Mustafa Muhammadi alhamdu wa sukru ma ilahi ala nabi waladi abdillahi lillahi bisikri lakimi alxalib maha nabi waladi abdilmutalib banadali samalatu min xaasimi rabbi bijail mustafa ibnu asimi lijada rabbi binawalil khatana بالمنتخى المختار من عبد المناف دعاء يستجاب بالمغفير ربي بالمختار من خسير أصلوا نيل المنى بلا السلام
ولا قرور بالنبي ابن كلاب لجد بخير وكفني ما درى ربي بجاء الجبا ابن مراب طيفادي بروض سابي لعمل بالمنتهى الكبي طيفادي بروض سابي لأبدا بالمنتهى ابن كبي يا الله يا سمرس والكرسي صلي بتسليم على اللواء يا رب سخل جملة مطالب بالله ساب بنبي ابن خالب بدي أساخر لي كل سهر وكل يوم بالنبي ابن فير يا خير الناصر وخير مالك انظر ومالك لي ابن مالك خطئت وعيزتي ومدري كونك لي فليكن في ندري رد للهدى وليعتنانا بالمصطفى المختار من كنانا جد لي بما به أنير خيما وخيرا لمن أتى خسيما نجي جنابي من جوار مسرقا والمسرقين بالمصطفى ابن مدركا بارك لي اللهم في الخياس بمن جعلته بيد الياسي انصر جنابي عند سير الوادر ولك خالني بجاي ابن مدر تفضل علي ربي المسار فيك وفي خير الورى نورين سار عديتني يا خيرات الخطوات أنجزت لي وهدت بأفضل الماء وأعطني فجرا إلى الجنان يرفع كل بين بالعدنان باركة صديق والفاروق جامعة المجموع والمفروق أكرام رب العزيز نورين وآل ستين في دارين سبع سنابة نبي الأخيار علي مردوان مجري الأسيار نفع علينا من له العيسوم مع اليدا فجندهم مصوم رفع آل بدر الإسلام وزاز الفجار وسلام بحق ما يسر الخناس وسر من له خناس بان لنا توحيد والفقه ما تساوف بمن إداك نقما هدية الله وداد سمدي أمر آياتي بالنبي محمد هدية الله وداد سمدي أمر آياتي بالنبي محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبشره صلى الله تعالى عليه وسلم بعزيز سيادتك وتقبلا وفارق بها أحيي وفارق بها أخيار آمين آمين يا رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله macha allah jaajëf suñu amoon lii de moom macha allah neex na lool wóor na Sëñ Tuubaa njàng mi neex na te ànd naak passé waaw te xasida yi moom Sëñ Tuubaa ba mu koy bind taxawaay bi dong la bëggoon mbokk yi am ko ci waaye njàng mi képp koo dégg xam ne sëñ bi rek a tax ngay def waaye sëñ bi ngay liggéeyal yàlla na ci defal lu kawe sa njort bi barakati Cheikhul Khadim waaw kon dañuy ñëwaat ci suñu jëwriñ rek Sëñ Cheikh am naa ñu koy gàttal tuuti ndax xam naa
waxtu wi day xaw a dem kii waaye sëñ Cheikh sëñ Tuubaa géej la ndax fi mu toll nii xajut ci émission waxuma la àdduna sax waaye boo ko doon waxtaan tey ba fii ci suba ci heure bi du tax am mbiram jeex sëñ Tuubaa géej la waaye dañuy lenn ci ñoom ci lenn yëkkati lenn ci ñoom rek ci moom rek di ko waxtaane waaye dama bëggoon tuuti nga ñëwal ma ci sëñ Tuubaa bi muy dem ci tukkeem boobu nga xam ne tukki ba daanaka newoon na bu tukki bu amutoon tey dara duñu jar waaw kon bu yàlla dogalee ba yàlla sëñ Tuubaa yàlla dimbali ndax moom tukki bi moom da koo jaayante woon ak boromam subhaanahu wa taala kon bu yàlla dogalee sëñ bi dem ci tukki boobu ak coone yam fa tuntu mbuxsin sarsar ak gànnaar fu gën a metti fu gën a tar ñu koy tàqaleeg yàlla di ko tàqaleeg yonent bi lépp mu taxaw rek jublu boromam subhaanahu wa taala kon loolu yow laa bëggoon nga ñëwal ma ci tukki bi tuuti su ko defee ñu soog a wéyalaat waxtaane bisimilah sëñ waaw waaw ñi santate bu baax rek alhamdulilah waaw di santate yàlla bu baax a baax a baax a baax alhamdulilah suñu jëwriñ ji njàng mi am solo gi am solo macha allah njàng moom nay bëri rek wallahi waaw comme ni nga ko waxee noonu rek dëgg la mën naa ni li ñu doon wax sànq sa question sànq bi fi mu nii lii rek benn exemple la ngi ne ci réponse yi xasida gi sëñ Ahmadu doon jàng nga xamante ni maam yi yonent bi alayhi salaam li ci sëñ Tuubaa tënk wallahi ba fa nga war a yem dëgg la yem ci xasida gi wallahi waaw kon benn réponse ngoog ci xasida gi macha allah waaw macha allah comme ni nga ko laajtee nag muy yoonu géej gi yoonu géej gi nag di loo xamante ni tey jii mën naa ni moo waral màggal gi dëgg la de maam diggante Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi ku ne xam na ni moom mooy li ma doon wax sànq fi ma jotoon toll loolu mooy muy sababu maam baatin ba waaw ngir ne ngir nga bokk ci ñi daa am benn épreuve boo xam ne da nga koy subir mooy yow xamal ni dañ la booleeg sa noonu jamono dëgg la de maam ñu génne la ci dëkk bi nga gën a bëgg boole ko teg la nag 295 nattu boo xamante benn bu ci nekk rey na ab yonent weddi loo na wàlliw waaw tàqal la ak sax njaboot lu bëree maam ñu teg la ko te maam condition yi moom mooy foo ngeen ma jëme amul amul lenn lenn loo xamante ne da nga ko ci wane ci loo xamante ne du njàmbaar rek maam na dañuy éliminer li nga xamante ne mooy mission bi ab mission la boon boo xamante ne suñu da ko waroon a def dem accomplir su ko accomplir rek suñu borom jox ko ci ay récompense loolu mooy yoonu tukki bi te ku ne xam ne ci suñu réew mii képp ku génn sa kër la ngay ñaan yàlla pour dem wuti ko feneen muy dund gu muy meilleur mooy fexe ba bis boo ñibbisee sax njaboot mën a nekk ci jàmm ak tawfeex loolu mooy yoonu géej gi nga xamante ni mën naa ne comme ni ko sëñ Fallou leeral tey boo duggoon sëñ Fallou Mbàkke moom mii doomi sëñ Tuubaa leeral na ci leeral bu leer nañ ci li nga xamante ni maam mooy zaw bu zaahir yi ndax dafa am ku ñuy wax Ma Abdoulou dafa dem fële nga xamante ni mooy Ndar fekk fa sàmbaloo bi dafa defarlu ab tampon ku ne xam na ni nag tubaab moom maam signature ak tampon loolu ak cachet moom loolu la tubaab moom mooy firndeel maam wéraayu kayit gi dëgg la de Ma Abdoulou dem ba foofu daal di gis maam Sambalobe nga xamante ni mooy canton Jolof di defarlu ab tampon ci uude bi mu ñëw jël tampon bi daane ko dégg naa sama mbokk bi dafay defarlu tampon rek moo nekk mu ne ko waaw ndax pare na mu ne ko waaw mu jël benn fooy mel ni ku ci amul benn soxla daal di ciy tamponné daal di sànni jëlaat beneen fooy tamponné daal di sànni daal di koy delluwaat tampon bi donc kayit boobu la jël nag nga xamante day mel ni Sambalobe ci moom canton Jolof moo ko def daal dem bind ci nag ne ko man Sambalobe ak Ahmadou Bamba ak Jolof gépp ñi ngi wàcc ngir dal sa kaw yow borom Ndar waaw sunu mag nag defoon na lu mel nii waaye da caa mujj génnaat waaye ñun moom li ñu wax nii mooy dëgg ci ñun daal di jël lettre ba yóbbul ko moom gouverneur daal di jaxase bi mu jëlee lettre bi yóbbu ko moom la ñu woowaat laaj ko ne ko yow lii loo ci xam moom mi indi lettre bi moom lañu laajaat ne ko yow lii loo ci xam maam mu ne leen jàpp ko rek ki daal jàpp ko rek laa ci xam ndax boobu nag fekk na maam sëriñ bi nag mi ngi yëngal maam fi nga xam ne foofu la dëkk wallaahi maam muy diggante Bawal Siin Saalum ak Kayoor maam
ku nekk rek sëriñ bi ngay waxtaane nit ñaa ngi jógee fañ nekkoon maam di ñëw ci sëriñ bi am na atte yoo xamante ni ñëweetuñ ko atte ci réew mi ndax diggante ak tubaab bi ndax rey na Lat Joor Jóob rey na Samori rey Alburi Njaay ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne yëpp mënuñu koo tudd ba pare nag commencé war a dugg nag ci sëriñ si nag maam loolu doon li nga xamante ni ñoom nag sëriñ si fi nekk commencé am ak ragal seen diggante tubaab bi ba nangootuñ maam ni yàlla bëggee àtte mi dëgg-dëgg ñu koy àtte noonu de ce fait nag loolu tax tubaab bi bind ne ce marabout maam est accusé de préparer la guerre sainte accusation yaa ngi noonu il est accusé de préparer la guerre sainte d'exciter la haine entre les tarixa de troubler l'ordre public et de porter atteinte à l'économie du pays ndax kii de ku ko fi bàyyi ci réew mi maam dëkk bi xaalis dootu ko am ndax nit ñi ni lañuy def buntu këram te ku ci nekk ku ci gis maam lu mu yóbbu lay maam jële ji mu faa jëlee dara waaye lu mu fa yóbbu lay kii te ñu ngi laajte impôt ci lu néew ci xaalis nanguñ koo joxe di ko jox téeméer boole cay jooy kon kii buñ ko bàyyee ci réew mi kon économie réew mi ci boobu sax day daanu lépp ci moom la jëm si te kii boo sàgganul sax ni ñenn ñi defoon dem ba am mbooloo dal suñu kaw ñun tubaab bi boo sàgganul mën na koo def kon nag loolu moom muy téeréer bi nga xamante ne maam la peur bi nga xamante ne moomoon ci digganteem ak tubaab bi ba tax nag ñu ne nag ce marabout doit être exilé au Gabon une pension de 50 francs lui sera accordée durant tout son séjour lii yëpp mi ngi ci archives nationales yi tubaab bind na ko maam jusqu'à ce que ces enseignements soient complètement oubliés au Sénégal dañ koy yóbbu sànk ko comme ni ñu sànkee ñeneen ñi ba nga xamante ne kenn dootu ko fi dalate loolu mooy li nga xamante ne mooy sababu Zaïre bi mooy digganteem ak tubaab bi nga xamante ni bis bi nga xamante ni ndax maam Cerno la njëkk a yónnee rakkam ndax jaxase bi mu bëree daa yónni maam Cerno waaye maam Cerno ndax sëñ bi dafa toog dajale mag ñi laajte kan mooy dem Ndar ngir maam yóbbul ma bataaxal bi ci borom Ndar waaye maam bi di jot a xew lépp jotuñu ciy jaar dëgg la waaye maam Cerno la mujj xam ne moom moo ko mën a yóbbul ndax lan maam Cerno da koo xamal ne ko Mbàkke wax ji du ma ko yokk du ma ko wàññi mu ne ko wax ji ko du yokk doo ko wàññi yaa ko mën a jottali ki ñu ko bëgg a jox ndax xam na moom saay-saayu tubaab xam na tamit tubaab dayoo bi mu am ngante tubaab ñi ko ñëwee bëriwul ci jamono jooju maam Cerno bi muy ñëw Ndar tubaab bi mu ko séenee dañuy waaja mooy ñëw ne sëñ bi xanaa mooy ñëw ne ñu ne ko déedéet kenn moom de kee rakam te waxoon na ko sa loxo ak loxo borom Ndar ba lettre bi dellusiwaat Mbàkke Baari nga xamante maam Cerno bi mu ñëwee interprète bi ne ko tegal sa loxo lettre bi ci taabal ji ndax tubaab bi du jox loxo nit ku ñëw dana ko sama loxo ak loxo borom Ndar war a ma yóbbuwaat ko ci la maam ci la xamee nag ci la ci moom la jógee maam ci la jëlee maam yetta ba jox ko borom Ndar léegi nag moom bi muy liir interprète bi doon liir maam tamit daa bokkoon ci ñuy jaxase ngante waxi jàmm yi sëñ Tuubaa doon wax ak li waa ji wax mu koy benn maam Cerno bu xoolee kanamu tubaab bi mel ni lu xaw a mer ci wax ji te waxi sama mag ji maam daray fit na lam wax ak la kii xam na ne bokkut même bu dëgg li muy wax ñu lay wax nii seen ak samay jëf dëgg la de man de yàlla rek ak yonentam moo ma ñor ndeysaan waaw nga xam ni waxi jàmm noonu la ci wax te bu waa ji liiree rek tubaab bi gën a mer mu yëg moo xëy ne ko nag maye mu wuti keneen ko xamante ne moom moo gën a doy ngir maam firil ma li nga xamante ne mooy kii li wutee keneen kooku leeral ku ne ko waaw bu dee loolu koy garaaw léegi ne na nga ko wax nag suba nag na ma wuy si nga xamante ni maam Cerno nee na ba tey bi muy ñibbisi ki nu ko booleel moor ko woon yoon wi da ko wax ne ko naaj dafa tànk nañu xaar ba ci kanam tuuti ba keri sedd bañ añ bëgg a tardé rek nga xamante ni biñu añee ba pare mu ne ko naaj dafa nañ xaar tuuti keri sedd noonu la ko naroon a jàppoo ba nga xamante ni maam lettre waxtu wa tubaab bi woo sëriñ bi boobu de maam day fausé maam Cerno mu jigee maam mu far wakkilloo suñu borom ndax ñoom njaboote maam moo Anta Sali Mbàkke ñuy waajur sëñ Tuubaa dañoo amoon xam-xamu biddiw loolu nga xamante ni mooy astronomie nga xamante ni maam Cerno daam bu nekkee Mbàkke Baari am na benn biddiw bu leen di tiim ci bitig boobu ci la tegtaloo ba àgg Mbàkke Baari bi muy agsi ci fajar gi nag ci la maam ci agsi ci la tombeeg maam sëriñ bi julli bay génn ci jàkka ji bu yàkkam ci ko wax mu ne ko Cerno dara wootumaa wax lii nag sëñ Falloo ko wax moo ko nettali ba om moom moo duggoon ci internet bi sax gis ko nee na bis boobu maag sama mag bi baax ji sëñ Mourou Moussa ñun ñaar la woo ñi nga am juróom-ñetti at jàpp juróom-ñeenti at fi mu ñu woowoon léegi buñ génnoon ma wan leen ko nañ leen dénk naa leen yàlla ak seen bàyyi Cerno xale yaa ngi noonu foo mu leen mën a teel ci réew mi ne mu leen fa teel Cerno demoo fenn damay liggéey rek su ma dikkee ngeen añee ko loolu mooy mbir ba daan ne ko nag na nga leen yar na nga leen jàngal waaye ñaar yi bu benn mënu cee ñàkk na nga fexe ñu yaroo
kon dëngate Sëñ Tuubaa ay yar ak i teggin sax moo ko gënal xam-xam wallaahi waaw kon loolu muy solos jotaay bi macha allah ndax enseignement yi tamit di ci mën a ñàkk ñu ko ci jàngatee dëgg la waaye nga xam ni loolu mooy li nga xamante ni mooy départ bi nag nga xamante ni ci la dox jëm ci kër gi daal di tudd yàlla daal di sax suñu borom xamal ne ma maam sama duggaat ci kër gi araam na foofu la déparé nag li ci doy waar ba doy ci waar mooy Sëñ Tuubaa dafa bëgg Tuubaa Xuru Mbàkke la nekk lu mu fa am fa la des lu mu am Xuru Mbàkke la des ba dem Daaru Salaam yàlla su ma defal ko fa tawféex mu am fa maam Sëñ Moodu Mustafaa fa la gënee àdduna Sëñ Fallu fa la gënee àdduna waaye ba tey des na ndax Daaru Salaam nit ñi fekk si nañ ko maam te moom daa bëgg wéetal suñu borom subhaanahu wa taala dëgg la ci la ko nit ñi fekk si foofu muy wër nag bërëb boo xamante ni fa la mën a toogee ngir wéetal suñu borom ci la amee Touba Touba da koo am 8 ans lañ ci teg tubaab bi jàpp ko ba nim nelawee duggaatu Touba loolu maam ñun ñëpp war nañ ci jàng 33 ans yoo xamante ni Sëñ Tuubaa mi ngi ci loxoy tubaab bi maam nga xamante ni loolu doy waar la wallaahi maam nit di la génne te ñi lay génne nii ndax tukkeeb jàmm donc tey boo doon dem tey stress bi dina jàpp seen waa kër jàpp la yow wallaahi tey boo doon dem xam nga kañ ngay ñëwaat wallaahi loolu rek am na ñu wax rawatina nag comme dañ lay yóbbu te ñi lay yóbbu yi dañ laa bëgg a sànq wallaahi nga xamante ni maam 8 ans la def ci dëkk bi ñu jàpp ko yóbbu ba 1927 ci lay doog a duggaat Touba wallaahi muy lu jar a bàyyi xel loolu nag mooy départ ba nag ndeysaan su jaree tamit ñu wéy ci départ bi ndeysaan waaw jàpp ci kii bi tamit waaw dëgg la ndax dëgg la waaw léegi bala ñoo dugg ci ca départ ba ndax Sëñ Tuubaa comme ni ma la ko waxee rek Sëñ Tuubaa moom daanaka ñun la Sëñ Fallu dañ ko mas a wax ne ko yéen seen wajuru góor wa di seen wajuru bu baax wa de daawut am poos te yéen damaa gis ne da ngeen di am poos ak yëpp yéen léegi da ngeen koy am mu ne ñun bàyyi daa notoon ñuy notti kon liggéey ba Sëñ Tuubaa liggéeyan toon ñun ñëpp waxuma la ay doom sax waaye ay taalibeem yi gën a xeebu ca la ñuy tedd fi mu toll nii ndax xasaay yi dong fi mu toll nii boo ko Sëñ Axma mi dong bu demee ci dëkk di jàng xasaay kër ga gën a rafet lekk ga gën a neex lay lekk te loolu dara moo tax jaralu ko lu waralu ko lu Sëñ Tuubaa dong kon Sëñ Tuubaa ñun dañ ko war a gën a jàpp xam fi ñu koy fi taxawaay bi ñu war a am ci Sëñ Tuubaa ndax kenn warta yab Sëñ Tuubaa di ko jaarale ci taalibe bi kon loolu bu amee kon dañuy sant yàlla bu baax a baax kon Sëñ Axma danga may benn olofal tuuti ci Sëñ Tuubaa su ko defee après ñu wéyalaat ñu dolliwaat di santaat yàlla bu baax rek alhamdulilah lay gërëm Sëñ Tuubaa alhamdulilah nga xam ne lépp la ci noonu mooy suñu baay moo ko seen liggéey dolliwaat ci leen rek tey ñu ngi dolliwaat bu baax di santaat suñu jaam ya alhamdulilah macha allah dégg-dégg bi am na solo lool yàlla na ko def Sëñ Tuubaa xanaa waaru leen mbir am na kaay leen ne waa Tuuba ñi seen maam ya xàlloon yoon ñooy weddi Sëñ Tuuba xanaa waaru ngeen mbir am na kaay leen ne waa Tuuba ndeysaan ñi seen maam ya xàlloon yoon ñooy weddi Sëñ Tuuba ndeysaan ñi seen maam ya ànd ak Bamba boobe ba am ngërëm ndeysaan ñi lay génn ànd ak naari tey weddi Sëñ Tuuba ñi seen maam ya ànd ak Seex Bamba boobe ba am ngërëm ñi lay génn ànd ak naari tey weddi Sëñ Tuuba di dingat wilaaya Bamba tey weddi baatinam ndeysaan di salfaañe tey dingat karaamaay Sëñ Tuuba di dingat wilaaya Bamba tey weddi baatinam di salfaañe tey dingat karaamaay Sëñ Tuuba di jiyaat basi daw yee kaga tay jumaay Tuuba di dingat wilaaya Seex Bamba tey weddi baatinam di salfaañe tey dingat karamaay Sëñ Tuuba di jiyo xalifaay Seex Ahmadu Bamba
tey weddi ay ndigal di noonoo xasidaame ka gàddaay jumaay Tuuba bi daal nanu ay gàmmoom bi daal fa wi màggalam te dun tegtaloo tey jii ci téerey Sëñ Tuuba dañoo bi daal nanu ay gàmmoom bi daal fa wi màggalam te dun tegtaloo tey jii ci téerey Sëñ Tuuba dañoo sanc ci dëkkam di laabe ci ndoxam jaaloo ci kaaraangeem di buraaye waa Tuuba yaxal doo ci ay marseem ayu bis bu aljumaam ñu te jënd jullee Mbàkke ngir bañ jumaay Tuuba ñi le ñàkk jom ñoo ñàkk jom ñi le ka ñàkk jom ku juyoog Sëñ Tuuba na muñ xéewalu Tuuba dañoo jël xel seen bopp xëy weddi seeni baay ñu naa dañu war seen maam ya daan sant Sëñ Tuuba dañoo génn xel seen bopp xëy weddi seeni baay ñu naa dañu war seen maam ya daan sant Sëñ Tuuba wolof ne lu réer ci juddu day feeñ ci jikko ndax ña seen day cosaanoo diine du nu weddi Sëñ Tuuba danoo tànnuloon seen nday ci mbaax ak ci néegi ngëm di lee tax nu war seen maam ya daa sant Sëñ Tuuba ku am jom dafay gàddaay te dem sañ ci cib dëkkam toogaaya koy gëm foofa te nu bàyyi Sëñ Tuuba kon am jom dafay gàddaay te dem sañ ci cib dëkkam toogaaya koy gëm foofa te nu bàyyi Sëñ Tuuba te koo xam ne sax ay naara tax ngay ami tabax dogon ay financement doo ko gis muy tabax Tuuba ku say doomi bàyyi seexuloo tax la ngay xuloo te say xaalam baa say xiila bul weddi Sëñ Tuuba bu dee fandi tafsiir ak hadiis say gësam sa xol ka boole si maa ul maayi kookaay Sëñ Tuuba bu fekkee nagul Seex Bamba mooy metti seeni xol ku nag jëmm yëpp ak ruu yi kookaay Sëñ Tuuba bu fekkee nagul Seex Bamba mooy metti seeni xol ku nag jëmm yëpp ak ruu yi kookaay Sëñ Tuuba gada daw wa géej yaa booru wa ibarakuna taala andi musli kookaay Sëñ Tuuba su fekkee bakkan ak bànneex ñoo tëj sa bunti xol ki yor saafaraay xol yi kookaay Sëñ Tuuba makan mu salaatun laayi wa tas alal nabeek maalali wa nasaabi soppem Sëñ Tuuba makan mu salaatun laayi man baas alal nabeek maalali wa nasaabi soppem Sëñ Tuuba gisal nag teral fexeel daan nag wuy naaw gisal nag teral fexeel daan nag wuy naaw mes mel na menteeñ ba tey fu mu teew gay leeg ndar gawante israaf af nim kuuy nooy nepp ne am talaatiin Seex Amadu Bambaay góor gay leeg ndar gawante israaf af nim kuuy nooy nepp ne am talaatiin Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba Seex Amadu Bamba de mooy góor moom macha allah neex na lool wax dëgg si yàlla waaye di gàttal rek ndax ñu woyaat liggéey bi joxaat Sëñ Cheikh mu defaale ko ab xeetu ñaanaale rek su ko defee ba beneen jataay incha allah waaw bala ñoo kii dañuy wax Sëñ Cheikh ndax gis nga sëñ bi ginnaaw bu ñu xamee nam def jaar fam nam liggéeyam bu sell boobu mu liggéey nga xam ne tey jii daanaka mën nañ ne màggal geeg lépp war safar geeg lépp ci
ci liggéeyam boobu bu sell boobu ci lañ ko amee kon dañuy wax liñ lay laaj rek ñu tënkaale ko fa màggal gi lan moo ci tawfeex ak murit boo xam ne ni noonu lañ ko war a mën a liggéeyale ci bisam bu sell bi nga xam ne 18 safar nga xam ne bisam bii tey nga xam ne soit bu ñëwee rek murit yëpp dañuy beesaat tax ndax liggéey boo xam ne ni liggéeyal nañu ko aussi ñu war ko cee gën a sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax kon 18 safar lañ bëgg nga indil ñu sabab bi su ko defee ñu ñaanaale rek bi incha allah ba beneen jataay bu neexee yàlla. waaw incha allah waaw jërëjëf. waaw comme ni nga ko waxee rek. mbir moom. lu yaatoo yaatu la. waaye dañ koy gàttal rek. dëgg la de. waaye li am ba am mooy. sëriñ bi mu waxal boppam ne sababu xëybati an allaha ana la minhu jaa ku ne ko ne shafihan li xaw mi ne ko ne xaadiman fi daw mi dëgg la maam li waral maam sama tukki bii mu war a ànd ak tubaab bi mooy takk ci yàlla grade boo xamante ne góor guy takk tubay musu koom ci moom waaye wane ko ne shafihan li xaw mi maa bëgg ku ma yaakaar yi mun xam doo gis nga nakari yemul foofu waaye wane ko ne xaadiman fi daw mi maam doon kii di génn mu Rasulullah ci réewum daw mi ca Gabon waxaat ne nag ne xarajtu yowma sabti saamina asar di xidmatil muxtaari fii sahri safar maa ngi génn ci bisab samedi ci atum 1895 dem di liggéey ci sama sang bu tedd bi Muhammadu Rasulullah ci weeru safar loolu mooy màggal gi li ci am lépp ndax wax na ne nabaxtukum maam ala kaddin bada di xabla an araari dan mu abida yéen sama taalibe yéen lay waxal maa ngi leen di yee ci coono bu métti bu ma daj njëkk may am lii maam diggante géej gi maam diggante boobu 7 ans 7 mois yooyu ñuy wax 7 jours da cee daj lu nekk lu métti lu ne ndax nee na mittu miraaran maam loolu ñuy wax faatu def naa ko ay yoon maam ngir taraay ak métti maam li nga xamante ne mooy sama yoon yi maa doon ak tubaab bi nga xamante ni waaye nag li ci am solo ñu war ko ci jàpp mooy bis bi ko yàlla nangulee ngir moom muy defi examen bi ndax nit day def examen pare doo ko woote arrosage woote lu mu doon Sëñ Tuubaa nag bis bi ko su boobu nangulee ne ko yow da ngay def maam examen bi rek bis boobu lay sant ndeysaan nga xamante ni lee ngay jàpp ci digganteem ak tubaab bi yooyu maam sëriñ bi da koy fàttaloo murit bi boo xoolee màggal Tuubaa si ñax ma dinañ fa dem ba jóge fa gars yi nekk ci jàmm ak ci xéewlu ak ne ci xasida yi te kenn du fàttali ko la sëñ Tuubaa la mu sekkoon tubaab ba da ko tubaab ba defoon ndaxte moom si jëm boobu foofu ngay xamee maam jikkoom bi rafet ak xolop yërmandeem sëñ Tuubaa lañ xam ban xol sax la yor far wallaahi ndax kii xolop nit la yor ndax xoolal tubaab yi ko génne ci mbokkam lu nekk lu ñaaw lu nekk jëm koo def mënuñu koo faat moom mu ne xafawtu anil axdaai turan li wajhi man dafa moom li ngay sama nga xamante ni maam moom jéggal na leen waaye nag nit mën naa jéggale te teewul xol ba di yëngatu waaye dañuy xafawtu anil axdaai ma saf wi kalkal yi ànd ak xol bu sedd guy dama leen jéggal ci xol bu sedd guy nga xamante ni bokk na ca ci diggante ba tubaab bi rek ndax loolu daa doon lu mënta ñàkk ndax dafa am sew-sew bu am foofu léeg-léeg maam nit ñi jàpp ne tubaab bi fekk ne lépp ab mission la rek mu waroon dox digganteem ak yàlla digganteem ak Rasulullah digganteem ak jullit te tubaab bi boo ko mën na yóbbu ndax dañuy wax lislaam di jooy yëqat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay suñ njëkk a jóob mu suñ Cheikh Fall Baye góor day wax ne fan la lislaam nekkoon looloo jër a laaj ndakate lislaam dafa génn fii dem ba Gabon làkkatu fa ci àll bu Gabon ba foofu nga xamante ni forêt défavorable pour la condition humaine maam dafa nekk ci ay yoo nekk fa ci ay rab nekk fa ci maam am ndox li muy taw nekk fa ci ay maam mën naa ni ci sedd ba nekk fa ci maam ci wàllu forêt dense doomu aadama ba tey jii àll ba moom duñu may sax nit bu dugg fa ndax danger bu fa nekk foofu la Sëñ Tuubaa nekkoon ndaka de lislaam moo fa làqutu yoon suñu boobu digal ko ngir mu dem génne ji lislaam moo tax nee na nekk naa biir Gabon ci àll ba nekk ci yàlla nekk ci Rasulullah ba mu jëmm ju ñëw joxante ne raglu gi mu raglu dikkee ba ci man fekk ma fi ma toog dañu ma ndax xam nga ma mu ne ko déedéet mu ne man la lislaam daane ko Afrique sawu jant gële fa laa bàyyee ko toroxal gul ma fa toroxal moo tax ma jóge fa ndax fii nii
l'islam noonu lañ ko fi doon def de ci réew mi wallaahi boo xoolee ci boo plongé wu ci histoire dëgg la day dëgg xam la ni carrément alxuraan sax dañ ko doon taaxawaale di ko fooy wallaahi Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko nee na waaye maa nekk ci yàlla nekk ci Rasulaay ba mu dikkaat ba ci man daa naa delluwaat ci réew moom waaye su ma fa delloo sa jëmm ji moo tax ma dellu fa maam waaye bëggati ci lislaam ci man nii fu ko jaaru ci yow du ko am foo koy Seexul Xadiim macha allah waaw nga xamante ni épreuve métti na lool benn rek mën naa ko mën bu dee ca Ndar fañ ko boole gaynde ka si ñoom wax na ko sànq waaye loolu tamit bokk na ci li ci gën a yéeme dëgg la nee na yonent bi da ko waxoon ne ko nag 295 nattu la waaye benn bu nekk bu war a ñëw naa la wax li war a ñëw waaye nee na bi ñu agsee Ndar ba ñu maa war a dugal ci jardin d'essai maam xiifal gaynde gi war a dal sama kaw suñ tuwaa ne bi ñu taxee ba ci bunt bi ne tubaab bi damay buux te boobu fekk na jotaguma ndigalu sama sang bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi moo tax ma taxaw ne tubaab bi mujj gi di ree nan nag ndekete kii li mu doon jéem a vipp lépp ndekete ragal la nee na foofu ma ne tekk di xaaral maam ndigalu sama sang bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi nee na ab gis rek mu ne Ahmadu bismillah nee na yonent bi comme leer la duñu ko gis nee na moo waaxu dox ma topp ci ginnaawam nee na bi ñëwee ba agsi yonent bi alayhi salaatu dafa toog nee na ma toog ci wetam ñoom duñu ko gis waaye maa ngi koy gis nee na comme yonent bi nag lu yàlla bind da ko ragal da ko rus nee na gaynde gi moo waaxu ba ci rasulullah mu toog ci wetam man may yéemu ci gaynde gi toog gi mu toog ci wetu rasulullah nee na tubaab bi di yéemu ci moom ndax mën nañu gis ñoom waaw maam yéemu di ci gaynde gi toog gi mu toog sama wet naan de foofu maam kéemtaan am na fa foofu la waxee ne maam li tubaab di wax naan le cycle de l'eau maam nee na foofu laa njëkk a gisee malaaka yi nga xamante ñoom la suñu borom jox ndax bool la xamul géej wallaahi nee na ca Ndar laa gisee malaaka yi yàlla jox maam mission bi nga xamante ne mooy ñooy jël ndoxam géej gi di ko yéegal ci kaw ndox moomu tey jii maam mooy dem condensé wu se refroidi et forme ample loolu dañu koy jàng boo demee ñi nga xamante ne ñi gars yi jàng xam nañ ko dëgg waaye suñu tuwaa nee na ndox loolu lépp loo gis rek am na malaaka yu suñu borom jox sama maam li mission boobu ñoo koy dox suñu tuwaa nee ca Ndar laa njëkk a jàkkaarloog maam malaaka yi nga ñoom la yàlla jox maam mission ñu jël ndoxam géej gi di ko def muy ndoxam taw macha allah ak yéen Dakar macha allah moo ci néeg ba foofu lañ ko jëlee ñi nag mu ca géej gi nag nee na lu ne tubaab bi def na ko lu ne nee na am na bis boo xamante ni sax maam dinañ def ma ñuy def xaram tabaski nga xamante ne maam ni ñuy def xaram tabaski noonu wala dañ ma def foofa nee na am na bis maam bëri na waaye benn boobu laa kii ñu ñaan dëgg la suñ baax nee na am na bis ne tubaab ne léegi dañ maa duggoo ci ndox mu tàng jër nee na kaw diir goo xamante ni donc nderga rek juróomi nit mënuñu ko yëkkati maam kaw diir ga mooy jën genre bi nga xamante ne mag la moom dina xaw waaye donc nderga mooy kubéer ga rek nee na juróomi nit mënu ko yëkkati nee na ca lañ ma dugal maam waxtu 8 heures jàpp 9 heures lañ ma fa dugal ndox mu tàng jër ñu ne waaye nag la yàlla defaloon Ibrahima yaa naaru kuunu bardan wa salaaman ala Ibrahima ñu loolu la ma yàlla defal bañ ma dugalee ci biir ndox ma daa sedd ànd ak jàmm te ñoom xamuñu loolu biñ toogee nag ba waxtu julli waaye jot ci laa laaj sama borom subhaanahu wa taala ne ko sa waxtu wi jot na ñu ne suñu borom moo ma xamal ne ma neel teg dinaa def si seen xel yi maam ñu xool ba xam ñor nga war a ñoroo waaye nee na kël bét ji ak sama bëxër nit di ñoo ànd ngir war na ne kon lu nekk rek macha allah mission ba jeex nag suñu borom ijal rujuhi ilaa xaw mi sanatna wala tak fi naa yow ma jëme xel xel niiraan bala maa àggaati jëm ba mu ci dëkk ba moom da nga may defal ku ma yaakaar yomeen xeyam gënu jëm moom du ma gis lu ko nakari suñ Cheikh Fall xataaba jàngkatu xasaayit mbokkum sëñ Axma moom la sëñ Tuubaa woowu ñëw ne ko Cheikh Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga yomeen xeyam nan laay def ak yéen sëñ Cheikh Fall ne ko Mbàkke de buñ ci dimbalee ñu jël mu ne ko Cheikh Fall yomeen xeyam rus naa seen jëf yi ma di ko teg ci kanamu suñu borom yomeen xeyam man maay taxaw yàlla di leen atte yi par kenn genn si sama jëf leen yàlla atte ba ngeen jeex ci sama jëf du jeex loolu mooy nag moom yoonu géej mission géej jàngoo kon ñi ngi jéggalu ñëpp baal ñëpp ak santat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax suñu jëwriñ ji ñu bokkal plateau bi ndax maam li yàlla bëgg Sëñ Tuubaa bëgg ko ci taalibe daa dee ci jëm di moom mooy xam lépp maam te ne dégg wa tilka daarul aaxira naj'aluhaa lillaziina laa yuriiduuna xuluuwan fil ardi wa laa fasaad la wax jëmel xeyam gën a jëm ñi yàlla naan agsi leen ngeen yéeg ca kaw toog ca kaw ñëpp di leen gis mooy ñi nga xamante ni gën a yëkkatu ko soxloon ko ci kaw suuf nangu ñu xëccu leen wallaahi moom day dafa ñàkk ñaan ndeysaan jaajëf sëñ Cheikh bala ñoo jox sëñ Axma mu tàggatoo ndax xam naa moom mooy tëj jotaay bi ci ak xasaayit kon dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ci jotaay bi ndax yéen daanaka sàng rek laa déggante ak yéen kon ñu ngi sant yàlla waaye seen bëgg sëñ Tuubaa ak seen bëgg lu baax moo waral lii ndax jotaay bi xat na lool te ñëpp xam na ne fi mu toll nii amoo leen jot waaye ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di leen sant ñu ngi sant yàlla bu baax nag ci jotaay bi di sant bu baax a baax a baax waa Bambey gépp
di leen jokko waxaat rek ne leen site bi ni di Bambey News TV seen site la yéen ñëpp kon nañ ci gën a taxaw te xam ne gën cee jàpp ubbi tëjuluñ kenn bunt yi ñëpp lañ pare pour bis bi ku ko am wala bis bu baax boo am incha allah boo ñu ca woowee bu neexee Sëñ Tuubaa dinañ ca ñëw waaye ñu gën coo jàpp te xam ne Bambey lii lépp Bambey a tax ñuy def te borom site bi ñu di wax sëñ Cheikh ku ñàkk ki ñaan la te ku oyof la ku dal la te mënoon naa rëy mais rëyut boo ko gisee tey jii moo xale yi fii lay nekk dàqante def leen te mënoon naa diisal boppam mais defu ko kon loolu lépp buñ ko dee def ngir doomi Bambey aussi doomi Bambey dañ koy delloo njukkal gën koo jox yitteem aussi loolu da ci am solo ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nag sëñ Cheikh moo nekkoon ci caméra bi macha allah ngeen nekk ci technique bi sëñ Abdourahmane Thiam feggoo ci sëñ Ahmadou Nguer sëñ Cheikh ñu ngi leen di siyaare bu baax kon xam naa dañuy daal di tëj jotaay bi rek sëñ Cheikh sëñ Ahma nga yëkkati xasaay rek ñu tëjee ko jotaay bi bisimilah macha allah jotaay bi yàlla na borom ful amin amin def koy taw saa yi tax amin jërëjëf amin bés bi nga xam ne tamit ñu koy dëgmal muy màggalu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ku fi jekk rek moo tax nga jekk yal na ci yàlla yóbbu jàmm amin amin ñu dem ci bismillahi rahmaani rahim te ñu bisi ci alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah ni nga ko waxee léegi ñu ngi siyaare ci bi yoroon waxtaan bi macha allah waxtaan bi neex na lool sedd na xol wallahi Sëñ Abdou ndeysaan ñu ngi lay siyaare suñu wax nga suñu lépp nga ndeysaan sa disponibilité ci noonu xam nañ ko bu baax wallahi dëgg la yàlla doon la taw amin amin siyaare boole ñi nga xam ne ñoo ne ci yëf yi macha allah ñu leen di siyaare Cheikh mi nga xam ne ndeysaan yàlla mooy jëriñu liggéey bi ndeysaan yàlla na yàlla defal ko tawfeex amin amin baax yéen a ngi am ci lii suñu borom defal ko dund kawe njortam yàlla na yàlla mottali lépp barke Sëñ Tuubaa di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp suñu bàyyi bane mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu borom kër gi ak mbooleem soxna seet njaboot gi ci kër gi yëpp ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal alhamdulilah ñaan yàlla sa borom doon leen jàmm doon ko barke Sëñ Tuubaa kon dañuy daal di yëkkatiwaat lu gàtt bu ko defee ci loolu la ñuy jaare yëkkati jotaay bi gisal nga bom pax lañu fagas def ko ca biir di ko ca bës maasale ko bëgg na mes noo ñàkk a xam Seex Bamba gisal nga bom pax lañu fagas def ko ca biir di ko ca bës maasale ko bëgg na mes noo ñàkk a xam Seex Bamba nuy bëgg a dem am ku nu gis Sëñ Tuuba taxaw duñ yey durus loxom bu tuut ba yor kurus ñu waaru lool ci Bamba ku nekk naan c'est pas possible lii mënta ne seen coow ye ji ki ko jaral te mooy abee moo fa musal Seex Bamba ñu del si waar yori fetal sarse ko bam fees ati bal sokki ji moom ba mu defi jal taxut ñu lor Seex Bamba te yoon tanal loru jëyin ngir lii nu def Seyxul Xadim dana nu naan maawul amiin ak yow mi bañ Seex Bamba boo nee sax dang fee dëkkut ma mën a wax dang ko xamul waaye nga lànk mel ni xamul gala sa xol bi ak Bamba bu xel mi tee nara baax danga lawan sëriñ bu baax bu gën sa bos teewul mu baax daamante gën Seex Bamba mooy ki fi gën te amu gan jàppal ci kii Bamba sa gën yor du jeex jamanu gën doonal gënu Seex Bamba foo mën a xiife danga suur jombul nga mësa mësi nguur walla nga dem bay duru buur ci may Seex Bamba aw maritam dootoo ko am moom dong moo di ki fi am ndox mu neex muy nuru lem mosal ndoxum Seex Bamba mos nga ji sax bul ne doyul taxamtikul bul ne saful loo mën a yor mooy ki ko ful même boo gëmul Seex Bamba da doon xamal ko xamuloon bëgg mu am lu mu amuloon wala mu mel nu melutoon bëgg na xam Seex Bamba ba jublu nag ci saa sëriñ saa waay demal jëndi fëriñ ataaya suukar ak këriñ te ñëw nu wax ci Bamba ma jublu nag ci saa sëriñ saa waay demal jëndi fëriñ ataaya suukar ak këriñ te ñëw nu wax ci Bamba
danaa ko wax ay wax yu rëy ngir lim fi def daare rëy ay Mbàkke moo fi sañ rëy rëy loon Seex Bamba turam fi moom tas na wesar yoonam fi moom mu ngi ne tasar day rëy ñu ngi ne tasar foo déglu dégg Bamba kenn ko ñor seydil basar ayaa samsu wa xamar bisam bi moom lu ne la jar ku ne ci fekk Bamba mooy màggalu Tuuba kenn ko ñor seydil basar ayaa samsu wa xamar bisam bi moom lu ne la jar ku ne ci fekk Bamba Seex Rafaal sunu xol yi dëkk liimaan yàlla la baaxee def la ngay xutbu samaan Seex Rafaal yow ku la gëmul ba faatu yawmal xiyaamati du tabbi aljanaatu katili mboolem guddi jullit Seex Rafaal moo tax nga ñëw jamono fal jege yow yemook dara xalilullaahi moo di xaritu yàlla ba Seydina doom ya moo di Ismaayila ëllëg li mbir yëpp di leer faal mu xam la waaju la gantu xam ne yàlla buur la kañaan dafay lekk lu baax di sawara di lekke mat man sopp naa gërëm Seex Ibra Faal ku sopp Seex Ibra Faal dugal magal ko billahi faw kon garaw sama Seex Ibra Faal jaraw lakk ku la bañ faal dana lakk yawmal qiyaam kon fa lakk dala bañoon ci xarnu bee masha Allah sir la umbi de si tamasara kullu ma yasato taysara yasir lana jami'a ma yanfa'una وكفنا جميع ما يدرنا والبنا وخونا وكلنا وحبلنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم بارك خادم رسول ما شاء الله ياك ياك بارك يا مسلم برام دفال كات محمد بن خادم رسول ما شاء الله